jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fas ci bopp xabar yi nag dañu koy do rek jëwriñ bu ñu dénk wàllum justice di Ousmane Diagne daal dinay addu rek ne fas dina nañu indi ay leeral ci ñi nga xamante ne rek ñàkkoon nañu seen bakkan nag ci manifestation yi amoon ci diirub 2021 jàpp 2024 kii di Ousmane Diagne ne nag dinañu ci indi rek ay leeral képp koo xamante ne rek taqee nga ci yëf yi nag yoon dina daal di def liggéeyam mbir mu nu mel mi ngi ko daal di xamle ginnaaw rek biñ doon amal ab réunion fa ci assemblée nationale kii di Ousmane Diagne daal dina dëggal détermination bi nga xamante ne rek ak bëgg-bëgg bi nga xamante ne état daal dina koy am ngir indi ay leeral ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ñàkkoon seen bakkan ci manifestation yamoon ci diggante 2021 jàpp 2024 mu nekk enquête boo xamante ne rek nee na ñu ngi koy wéyandil waaye nag mu nekk ab question boo xamante ne rek question crédibilité dëgg la laaj nee na moom ci jëmee boppam rek yaakaar na ne jëf yi nga xamante ne rek moom moo fi amoon nekkoon na jëf yoo xamante ne rek yu doy waala ndaxte nag am na ci ñenn ñoo xamante ne rek daal na leen jàll ñeneen ñi ci des nag jamono ji ñu ngi ci teg seeni gët rawatina nag caméra yi nga xamante ne rek daal na fësal lépp ne nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan am na ci ñoo xamante ne rek ba léegi nii nag kenn pinuru leen ci mu nekk signal boo xamante ne rek baaxul benn yoon ndaxte dafa daal di gis ne rek nga toog ci climat boo xamante ne rek kaaraange gi demeewul noonu nag te amoo benn justification kon nag question bi nga xamante ne daal nañu koy indi rek ngir bëgg ko leer moo di assurer liggéey bu am solo bi nga xamante ne door nañ ko ci naka noonu nag daal dinay wax fas yéene nañu indi ay leeral ci képp koo xamante ne rek danga laale ci yëf ndax yoon dana def liggéeyam ala wala sax képp koo xamante ne danga ko daal di santaane yooyu lee acte nag di nga daal di layoo ci kanamu yoon di kàddu yi nga xamante ne rek ministre bu ñu dénk wàllum justice daal dina ko yëkkati ci jamono bi nga xamante ne rek doon nañ waxtaanee nag projet annulé lii di haute collectivité territoriale ak conseil économique social ak environnement du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi